xam nga tuur ndox ferlu mooy tax sa julli baax. boo tuuree ndax te nga am benn âge boo xam ne am nga ko am na foo xam bu fa tolloo pression bi pousser la urine bi mu génn. dafay commencer affaiblir tuuti bu ko defee difficilement la koy évacuer léegi la mu nekk koo xam ne xale bu ndaw la mais noonu la ko yàlla bindee ay maladie la. yoo xamante ni si buy tuur ndox mi dul dañ ba set benn yoon de seul coup. souvent c'est des infections. ay infection yu bëri toute forme d'infection mën na ko provoquer. ngay am loolu. moo tax l'islam charia a bëgg bu nit ki di tuur ndox dañ jàpp ni ci position toogaay njonkanaay ci lay gën a mën a amee ay possibilités pour ubbi vanne yëpp. pour mën a évacuer la fa nekk lépp ci ay urine. donc moo tax toog bi c'est important ce n'est pas tout simplement toog bi pour que bañ mu tis dal ci sa kaw la. donte ni ci la parce que boo taxawee dafay tis di dalaat ci sa yërëm. parce que impact bi day gën a am doole ndax distance bi. waaye bu fekkee da ngay egg suuf non seulement impact bi day gën a wàññeeku mais dafay tax aussi vanne yëpp mën a tijjeeku ci position bopp nga mën a évacuer urine bi. loolu mooy benn partie bu ko defee bu fekkee loolu respecté woo ko ba mu am dafay des. bu desee tuuti da ngay jóg taxaw dox tuuti ngay sentir muy xuule mu wàcc nga gis ni sa njàpp yàqu na kon am nga sobe mënatoo julli bu ko defee loolu mat na bàyyi xel. waaye ñaareel bi ñàkk ko génnee ba mu set urine bi dafay des. bu fa desee comme moom ay acide la dafay provoquer ay infection mën na la jural ay feebar. parce que dafa am composition dafa am ammoniac. dafa am ammoniac ci biir. am na potassium am na en tout cas ay ions. ions yooyu nag dafa ak potassium yeeg yooyu ak ba ci carbone yooyu yëpp dafay provoquer donc des infections bon la majeure partie de l'urine c'est de l'eau. la majeure partie 90% yëpp ndox la mais 10% bu ndaw boobu bu ko xeeb 10% bu ndaw boo xam moo nekk ces acides là moo gën a dangereux mën na indil la ay jàngoro yoo xamante ni si bari na nit ku dox mu am problème mu wàllu ngóoraak yu mel noonu. loolu moo ko provoqué. moo tax c'est à éviter c'est très important. macha allah xam sa boo gisee sax boo xoolee tey fii xale yi di tuur ndox léeg-léeg ci miir da ngay gis buñ fi sawaat fi rek da ngay gis mu commencé di soppeeku. waaw gis acide bi ni muy lekk miir bi voilà. même bu dee suuf ci suuf bi sax da ngay gis suuf bi ni muy soppeeku. effectivement day mel ndoxum géej foo koy dal. foo muy dal waaw parce que dafa am ay ions. donc mooy base xorom. dafa am yooyu moo tax nga gis la piste dafay am goût xorom. parce que dafa am éléments yi nga xam ñooy composer le sel et puis ak ay acides ak ay ammoniac donc c'est des produits très dangereux. kon daal li muy yàqee foofu daal bu desee foofu tamit noonu la koy yàqee. macha allah taala kon mi ngi noonu yaakaar naa boobu laaj